président de la République waxuma diw président de la République la wax dama ko wara respecter dama ko wara ñaanal dama ko wara encourager dama ko wara defal lepp lo xamne dina yek ci xolam ne sama peuple ñu ngi and ak man bu ko defé ma gëna sawar pour and ak ñom dimbalé len mëna liggéey liggéey bo xamne dina fecc waye su fekké dañuy xëccio ta xamono xëccio sax surtout han su fekkon na xam nga xëccio sax mu waat né doomi jamm wi ngay jël liko xëccio yi ñu leen di ray ci mer dina ñu leen di tut ci kasso bi ñu leen di jaay ci mer dina te kenn fekké wu ko ya te yow fekké wu ko doomi kenen fekké wu sa doon fekké wu ko deug deug bo ci ba xam ñu ñu ci war nga xam ne li may wut man ak sama doom ñoo ci wara jitu han comme Seyde Mariam dañu wess ñu ngi andi tukki man ko Seyde Mariam noppal sonu nga mo buma noppal suma xal yi fi yu yi bu yu roy su fekke damay noppal sama xal yi ma bëgg ñu mag top ma bu ñu gi semay noppal bon ku yu roy man lañu roy ci sama nafla duma noppal fek ma tut duma noppal fek ma tut dam ko bu noppal fek ma tut waye nak nga xam ñu ngi ut lan la ak nokoy wuté deug deug boko wuté uti taranga yonenti neena ut leen te bu leen ñaawal uti ut leen te bu leen ñaawal uti bu ngeen uté ñaawal leen seen uti yalla dina leen may teranga ngeen am lu leen di wut waye bu ngeen ko uté uti bu ñaaw bu ngeen démé ba ag ci da ngeen di fatte li tok ngeen ko doon wut comme ñu ko ci professeur bi waxé won te ut dem ba ag fatte li nga doon ut nak ak safan bi rek lay indi mu boba xulo ñu lay sagati di la wax ndax ba di cheikh du xal mais na jema jangat nañ jema jangat suñu nga so nañ jema jangat suñu rew nañ jema jangat nak ñu amé rew nañ jema xam suñu doom nañ jema suñu ñu jité politiquement nañu jema jangal bo xamné génération ndaw bi di mag ci def ci jëriñu xamné ñun Sénégal ñoo mu